rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñi ngi nuyu sëriñ Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Tuuba di ko ziyaara bu baax di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéey yi nga xam ni moom la naal ci liggéeyal ko maamam sunu borom may ko mu àggale ko ak sagom yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. di nuyu it sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ mi nga xam ni moo fi toog toogaayu maam Cerno Birahim moom itam di ko ziyaara te di ko ñaanal bu baax moom itam yàlla may ko mu yeggale yéeneem ji nga xam ni moom la naal ci borom Daaru Muxti suñu borom may ko mu yeggale ko di ko ziyaar moom itam di ko ñaanal baax mu yàgg fi te wér. di ziyaar bu baax sëriñ Abbas Mbàkke mi fi bàyyi ko barki démb rek di ko ziyaar njabootam ak ñëppam di ñaan yàlla na yàlla dajale ko borom Daaru Muxti ak liggéey bu rafet bi nga xam ni moom la liggéeyal borom daaru. di nuyu bu baax ki nga xam ni it mooy njiitu réew mi di président Macky Sall di ko ziyaara di ko ñaanal bu baax moom itam ci yéene ji nga xam ni moom la am ci réew mi ak li nga xam ni mooy yaakaari réew mi ci moom suñ borom may ko ndam defal ko tawféex ba li nga xam ni moom la naal pour liggéeyal ko réew mi yàlla may ko mu eggale ko ak sagom ak képp koo xam ne membre gouvernement bi la te nekk ci ginnaawam ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ñaanal yàlla defal leen ndam bu baax a baax ci seen liggéey te eggaleel leen li ñu yéene. di ñaan bu baax mbas mii nga xamante ni it moo wàcc ci réew mi wala mu wàcc ci àdduna bi yëpp ba yàq soxla yi yàq yi tey yàlla na suñu borom jeexal ko tàkk may lépp jeex tàkk ba kenn ku nekk delluwaat ci sagom yàlla na yàlla jële fi mbas mi bu baax a baax ba kenn ku nekk nekkaat ci itam ndax nattu la rek saa yu matee rek incha allah dana jeex. di wax bu baax ni jëmm ji nga xam ni moom la ndogal lii dal ci kawam di jëmm joo xam ne nit ku baax la nit ku yaru la nit ku amuk taalibe la nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa la nit ku jox cër yoon la nit ku respecté réewam nit ku jox cër réewam nit ku bëgg réewam nit ku jox cër réewam te respecté teneem bu baax a baax ndax lii nga xam ni moo dal ci kawam ci ñun ñii la aju lu jiitu lii miinoon nañ ko bu baax te ci liñ ko mës a xam mooy ak mbaax ak bëgg réewam ak jox cër réewam ak jàppale réewam ak liggéeyal réewam ngir réewam jëm ci kanam loolu la mës a bëgg loolu la mës a jox cër te loolu it la mës a bàyyi xel. kon lii nga xam ni moo dal ci kawam xëy na ndogal la waaye nit ku baax la te taalibe Sëriñ Tuubaa la te ku bëgg Sëriñ Tuubaa la te ku jox cër mbirum Sëriñ Tuubaa la ñun ñii nga xam ni ñun ñoo ko yar ci liñ ko yar mooy mbaax bëgg sa réew nangoo liggéey jox cër képp ku la mag loolu nag ci la yaru ak bëggam Sëriñ Tuubaa yóbbee ko ba bi mu tasee kilifa gi nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké di sunu mag di sunu kilifa di sunu sëriñ di sunu lépp mu jox ko cërub Sëriñ Tuubaa ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa ji rek lay xool ndax loolu lañ leen yare mooy képp ku ñu gis te mu bokk ci Sëriñ Tuubaa nañu xool ci moom bëtub Sëriñ Tuubaa xëy na bëtub Sëriñ Tuubaa la doon xool ci moom ba Ali Murid dugg ko xëy na mu fàtte tani bi fàtte lépp xolam sedd mu di ko jox cër ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa waaye nañu xam ni defu ko mukk ngir daaneel ab taneem defu ko mukk ngir daaneel réewam defu ko mukk ngir suufeel réewam defu ko mukk ngir suufeel taneem ndax du genre boobu xëy na it nit ku yàgg a bëgg réewam la man maa ko ci yar ndax bëgg réewam moo ko yóbbee sax far mu tànn kooru policier dem dooni policier ngir jàppale ngir liggéey réewam man mii di sëriñam it ku bëgg police laa ku leen jox cër laa ku leen jox warma laa ku leen teg place laa ndax xam naa bu baax fan la police féete Sénégal xam naa bu baax fan la police féete réew mi ndax tey jàmm ju bari bu amee ba ñu tëdd ci suñuy néeg lu bari di sotti ngir yàlla ak police la kon kooku nañu xam ne jugul mukk ngir daaneel ko wala ngir woyafal ko waaye nag ak bëgg ak xër ci mbirum Sëriñ Tuubaa képp moo ko yóbbee loolu moo tax ñoo ngi ñaan kii nga xam ne mooy njiitu réew mi moom itam mu xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa la te it ndaw la njaboot topp ci ginnaawam na ko ñaan ko rek mu delloowaat ko liggéeyam mu delluwaat fa mu nekkoon ngir mën a àggale yéene ja mu amoon ci réew mi waaye nañu xam ne lépp lu ko dal rek bëgg Sëriñ Tuubaa moo ko yóbbee te ku bëgg Sëriñ Tuubaa la nag te ku jox sa cër Sëriñ Tuubaa la ku nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ku jàmbaare ci Sëriñ Tuubaa la man mii di sëriñam nag man maa ko seedeel ndax maa ko xam démb
xam naa ko tey xam naa bu baax ni bu ndogal li dalee ci kawam it ndogal la rek waaye nit ku baax la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah